The tabaski is over. The tabaski is over. The tabaski is over. The tabaski is over. Loolu mooy tekki tabaski bi jeex na. Tabaski bi jeex na. The tabaski is over. The tabaski is over. Tabaski bi jeex na. The tabaski is over. Tabaski jeex na. We resume our work today. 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 Loolu mooy tekki ci tàmbaliwaat nañu suñu liggéey. Donc resume fii tekkiwul résumé comme en français mais lu muy tekki moom mooy comme nga defoon dara arrêté ko commencé waat ko français naan koy reprendre waaw moom mooy tàmbaliwaat. We resume our work today. We resume our work today. What are you going to do after? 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 Loolu mi tekki looy def gannaaw gi. Looy def gannaaw gi maanaam gannaaw gi lan ngay jëf waaw looy jëf gannaaw gi. What are you going to do after? Comme ça nga def li ba pare mu ne la after après lan ngay def. What are you going to do after? Are you going to stay here or are you going to stay here or are you going to stay here or mooy tekki ndax dangay des fii wala maanaam fii ngay toog wala. Are you going to stay here or are you going to stay here or ndax dangay des fii wala comme ça ngay laaj nit ki ngeen war a dem dangay toog fii wala dangay dem. Are you going to stay here or No, I'm going back to Dakar to work. No, I am going back to Dakar to work. No, I'm going back to Dakar to work. mu ne ko déedéet maa ngi dellu Dakar ci liggéey ba wala maa ngi dellu Dakar ngir liggéey. No, I'm going back to Dakar to work. No, I'm going back to Dakar to work. Déedéet damay dellu Dakar. After the 7 days of the Tabaski, everybody left their villages and go back to their workplaces. After 7 days of the Tabaski, everybody left their villages and go back to their workplaces. After the 7 days of the Tabaski, everybody left their villages and go back to their workplaces. Lu muy tekki gannaaw juróom-ñaari fanu Tabaski ñëppay jugee seen dëkk yi dellu ci seen bërëbu liggéeyukaay. Go back moom mooy nga dellu ci mit waaw come go back loolu lay teg. After the 7 days of the Tabaski, everybody left their villages and go back to their workplaces. Gannaaw juróom-ñaari fanu Tabaski ñëppay jugee seen dëkk yi dem dellu ci seen bërëbu liggéeyukaay. Workplaces moom mooy bërëbu liggéey. Work moom mooy liggéey. Place moom mooy bërëb. Workplace mu jox la bërëbu liggéey. Go back moom mooy nga dellu waaw. Left moom mooy comme ça nga nekkoon fii jugee fi dem mais dafa passé moo tax ñu ne left su fekkee lu teew la dañ naan leave. After the 7 days of the Tabaski, everybody left their villages and go back to their workplaces. Where did you spend your Tabaski? Where did you spend your Tabaski? Comme ça nga bëgg a laaj nit ki dara. Where did you spend your Tabaski? Where did you spend your Tabaski? Foo Tabaski nga bëgg a laaj nit ki foo Tabaski wala fan nga defee Tabaski bi fan nga passé Tabaski bi danga naan koy Where did you spend your Tabaski? Where did you spend your Tabaski? Donc spend am na ñaari signification mais fii lu muy signifié mooy sa Tabaski bi fan nga ko defee mu ñëw di la toon I spent my Tabaski in Kaolack. I spent my Tabaski in Kaolack. I spent my Tabaski in Kaolack loolu mooy tekki Kaolack laa Tabaski wala Kaolack laa defee sama Tabaski bi Kaolack laa ko defee loolu lay tekki. Spend mi ngi nii dafa passé moo tax ñu dindi spent. Beneen how much did you spend on your outfits? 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 Loolu muy tekki mooy ñaata nga feere ci sa yére bi ñaata nga feere ci sa yére bi ñaata nga feere ci sa yére bi
loolu lay tekki. How much did you spend on your outfits? Outfits moom mooy yére yi. Comme ça sa yére yu nga ñëw ñaata nga ci feere ñaata nga ci dépense. Gis nga fii spend dépense lay signifier. I didn't spend so much money. I didn't spend so much money. I didn't spend so much money. Feerewuma ci xaalis bu bari. Feerewuma ci xaalis bu bari maanaam feerewuma ci lu bari rek. I didn't spend so much money. I didn't spend so much money. Feerewuma ci xaalis bu bari wala defuma ci xaalis bu bari wala lu ma ci def ci xaalis bariwul. I spent 50,000 on my outfits. I spent 50,000 on my outfits. I spent 50,000 on my outfits. Maanaam fukki junne laa ci feere. Fukki junne laa feere ci sama yére yi. I spent 50,000 on my outfit. Tell me why do you want to go back to Dakar early? Tell me why do you want to go to Dakar early? Tell me why do you want to go to Dakar early? Tell me mu ne ko wax ma. Why do you want to go to Dakar? Why do you want to go back to Dakar? Lu tax nga bëgg dellu Dakar early nga bëgg teel a dellu Dakar. Wax ma lu tax nga bëgg teel a dellu Dakar. Tell me why do you want to go back to Dakar early? Early moom mooy teel. I want to go back because my shop has been closed for 10 days. I want to go back because my shop has been closed for 10 days. Loolu lu muy tekki mooy dama bëgg a dellu ndaxte sama boutique bi ba ma ko tëjee ak léegi man na fukki fan wala fukki fan a ngi nii sama boutique baa ngi tëj. Waaw dama bëgg dellu ndaxte fukki fan a ngi nii sama boutique baa ngi tëj. When will you come back? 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 Maanaam kañ ngay dellu ci moo lay tontu. I will be back after tomorrow. I will be back after tomorrow. I will be back after tomorrow. Gannaaw suba laay dellu ci. Suba mooy tomorrow. After tomorrow moom mooy gannaaw suba. When will you come back? I will be back. Bien I will come back bu la neexee nga wax ko loolu after tomorrow. I will come back after tomorrow. I will be back after tomorrow ba tey. I will be back. When will you come back? Oh, we are waiting for you. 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 Ah, yow la ñuy xaar de. Yow la ñuy xaar. Oh, yow la ñuy xaar. Wala oh, ñu ngi lay xaar. Waaw, ñu ngi lay xaar. Wala yow la ñuy xaar. Okay, guys, thank you for listening to us. Thank you. See you in another class.